Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué. salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax fi ñu leen baaxoon nuyoo tey jii ñoo ngi fii ci Kawsara Fall jàpp Daaru Xadim gis ngeen ko ba léegi ndox mi mën naa ni ba léegi des moo ngi ci ba léegi mu ndox maa ngi fi amagul solution kër yi ndox maa ngi ci biir kër yi am na ay oto yu fi ñëwoon mais bu leen sëñ bi bëggee dugal fenn fi pour bëgg leen ki dañuy lànk dañuy mujj sax taalaat seen oto daanaka ñëwaatoon fi ba nii kon ngilaa neen fii jàpp Kawsara kër yu bari ndox maa ngi ci biir kër yi ba léegi amagul solution te war na leen mën a ñëw jàppale leen dindil leen ndox moom forage bi nga xam ne moo nekk daal ay fetto muy forage boobu nga xam ne defoon nañ ko fi depuis màggal ba léegi mënuñu am ndox ba fi mu toll nii may waxe yow nii waa koñ bi yëpp dañuy rootaani ñi daan amu ko suñu ndox ko su néew ñu fa daan rooti sax dañoo xëy di rootaani kon nag loolu information la boo xam ne kon waa OFOR fekkee ñoo ngi ñuy dégg wala seen benn ndaw bu leen mën a jàllale war nañu cee jàppale kii nga xam ne moom lañ teg ci forage bi daal ba mu fi ñëwee ba léegi amatul ndox mënatunoo am ndox guddi bëccëg nag robinet yi du toox sax waxuma la di xel man mii suñ kër dañuy rootaane ak ñeneen kon nag war nañoo ñëw jàppale ñu ci ñaari ndox yi muy ndox mi ni naan ak ndox mi nga xam ne moo ci biir kër yi kon li jàpp Kawsara Fall mooy doo xasee ñëw ñaari punu nga ñëw ba fetto ci forage bi li nga xam ne moo ko féeri ci penku bi kër yi nga xam ne jëloon na ndox yëpp ndox maa ngi ci biir kër yi ba léegi nii may waxee yow kon nag war na leen mën a ñëw wàllu leen manqal leen ndox mi te fu mën a jaar ba ñëw ci koñ ba am na fa ndax buñ jaaree ci miiru ko suñ seex bi côté Daaru Rahmaan bi dina ñëw ci biir koñ ba te duñ xuus kon mën na noo ñëw jàppale leen ci loolu ndax sëñ bi moom woote woon na mais oto yi fi ñëwoon daanaka taxul ñu def fa dara oto yi sax matul juróomi oto yaakaar naa ci lay toll te am na information bu ma jot koo xam ne démb bi mi leen di woo bi muy woote ci numéro weer bi ñu ne ko yabal nañ fa wenn nangam oto 30 nangam oto te loolu ñëw fi 10 fa oto sax ñëwul Kawsara 10 oto lu mat fukki oto ñëw fa ñoo fa ñëwoon dañ doon taw xaw di werante duñ dugg fii sëñ bi daa mujj bàyyi leen daanaka daa xaw a tàng ci ñoom ndax oto bu mu daw bi mu dugal na ko ci biir ndox mi di leen wan ni fii mën ngeen fay jaar mais taxul daanaka lam jëbagoon am ba léegi ndox maa ngi fa kon nag nanu ñëw def ci loolu yitte jéem a génne ndox mi ci biir kër yi ngir nit ñi mën a defaraat seen kër yi xool nañ ci delloo xool nañ fa defaraatee yàqu-yàqu yi loolu mooy information bi nga xam ne bëggoon nañ ko jàllale li nga xam ne mooy di jàpp côté hôpital Touba ca kanam bi nga xam ne moo nekk Daaru Xadim tamit fi mu doon nekk képp koo xam ne wàcc nga ci tëli ba tey malade mënoo faa jaar du dem wala di nga xuus te foofu xuus fa wóorul ndax du mbedd moo xam ne mu jagoon la jag koo xam ne nit mën na caa xuus ak tànkam kon bari na fa malade yoo xam ne yi fa amee woon doom ci biir ndox mi yëpp bi ñuy génn am na ñoo xam ne sax dañoo daanu ci biir ndox mi loolu nag nekk na loo xam ne lu yéeme la lu doy waar la kon loolu ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp ñu mën cee jàpp jéem a ñëw lijjanti nañ loolu fexe nañu nit ñi delluwaate seen biir kër yi fexe nañu defaraate yàqu-yàqu ya nga xam ne moo nekk ci biir kër gi surtout ndimbal gi tamit war nañ cee gaaw recensement yi defoon nañ ko ñu bari seen i miir daanu na ñu bari seen i foos màbb na ñu bari seen i kër seen i néeg yi doon tëdd ci bari yàqu na te yaakaar naa buñ leen jàppalewul jox leen dara luñ ko mën a defaree jàpp naa ne am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw lii moo nekkoon loo xam ne bëggoon nañ ko jàllale jërë ngeen. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall